bisub dimanche ba doy na waar ni mbiri gaawe ëpp waar Njaasaan gépp xëy nañu xaar Alaaji Mambu Mamadou góor gi Tëngéej fa la wàcce liggéey docteur Fallu Samba Katey jàmbaar nga yow yaa ñu téyeel Alaaji Mambu Mamadou bi muy dem Njaasaan keroog fi la xëy bay si di la téléphoné doomam la moo ko daate Alaaji Mambu Mamadou mu naan ma góor gi mi ngi ci xaal ci saase ma nekk ci xaal bay si di it nekk ci xaal Alaaji Mambu Mamadou ma coupé woowaat ko mu naan Rabbul Izzati noppi na góor gi génn na àddina Alaaji Mambu Mamadou Maktaala Fay rek a newoon inna lillahi la waxoon wa inna ilayhi rajiun Alaaji Mambu Mamadou ñu gaawtu ba yegg Tëngéej ca clinique ba wetu géej ma xam ni ñàkk nanu géej Alaaji Mambu Mamadou ma foon sa jëbërnaa la maam la Babacar waxoon sa maam tibta hayyan wa mayitan Alaaji Mambu Mamadou ñu àndandoo ci ambulance mag bay si di ñaari palaas péage ba jëyli moo ko paas Alaaji Mambu Mamadou ñuy xar sa tawba Muhammad ak rakk jabu Muhammad ak sa goro Abdou Hamed Alaaji Mambu Mamadou ndijaay Muhammad yegsi na duggu ca margo ba tena nan gaaw te yóbbu ko xanaa Alaaji Mambu Mamadou cortège ba départ Dakar fekk Njaasaan gépp di ko xaar ñu yegsi mbir ma doy na waar Alaaji Mambu Mamadou roy naa la jël naa sa doxin ku seetlu sama doxalin roy naa Abu Sidi Lamin Alaaji Mambu Mamadou jëflante naag man ci waxin jëflante naag man ci jëfin jëflante naag man ci bindin Alaaji Mambu Mamadou mës na ma wax ni Cheikh bu Jóob man de xam naa ni ma bëggee nu ko raw ni laa la bëggee Alaaji Mambu Mamadou ki moo toog 12 ans 12 ans 12 ans est-ce que 12 bul fàtte ni qabaa'ilu Kunta 12 la famille yi nekk ci biir Kunta maam Alaaji 2006 la toog maam Alaaji 2018 la génn àddina est-ce que maam Alaaji nekk gor kii moo yaatal dëkk ba kii moom moo indiwaat li nga xamante ni moom mooy personnalité kii moo gëm maamam kii laa roy goo xam ni gëm gi mu gëm maamam moom laa ci roy ndax maamam lañ ko tuddee borom Njaasaan moom mu amaat doom tuddee ko borom Njaasaan man tamit borom Njaasaan la ñu ma tuddee ma am doom tuddee ko borom Njaasaan loolu tax ma ni sama turando tuddee naa ko doom def ko addiya te mooy sama turando Cheikh bu doy na ma xam naa dina tax ñu naan bay ba jëng naa man dama ko tayul Cheikh bu doy na ma doom yi ngeen bal ma yéen ñëpp laa bëgg waaye Cheikh bu laa faral Cheikh bu doy na ma famille Kunta yooyu ma lay wax ñi nekk Makka ñi nekk Medina ñi nekk Algérie ñi nekk Niger ñi nekk Mali ñi nekk Mauritanie ñi nekk Walata ñi nekk Vesk ñi nekk fépp ci àddina ñoo dajaloo ñëw ni ko yow yaay sunu xalifa en 2014 te 2014 boobu laa ko ñaan daat ni ko dama bëgg suma turandoo bu amee téeméeri at ci biir suuf nga may ma màggal ko xam nga suma turandoo mi ngi génn àddina en 1914 le 13 juillet 1914 waaw ñu ñëw ba nga xamante ni le 13 juillet 2014 jot na mu ni ma may naa la ko lu nit ñëw mu ni leen Cheikh bu Jóob a koy def ma woote Njaasaan addina yépp fekk ma fa tabarakallahu mu ñëw taxawu ko góor gu gore góor gu am personnalité lewet na su fekkente ni da ngaa ñëw bëgg mbaax ak jokk mbaax waaye ku wex la ci boolaale charia
kii mooy Alaaji Mambu Mamadou ku weex la ci boo laalee maamam borom Ndiassane kii mooy Alaaji Mambu Mamadou kii moo dajale famille bi fa tabarakallahu kii moo yaatal dëkk ya maam Cheikh bu sancoon fa tabarakallahu moo fa yeesal gàmm ya kii moo ubbi suma carrière internationale kii moo tax ma jël engagement def grand théâtre njëkku ko woote daa ñëw ni ko dama bëgg a jël kër gi ñuy wax grand théâtre en 2013 mu ni ma demal dina fees dell ma woote ko mu nekk guichet fermé en 2013 le 9 mars kii mooy Alaaji Mambu Mamadou mu ni ma la cay toppay dàq kii laa topp ay mbiram moo def suma carrière internationale kii moo ma yóbbu Màkka maam maa ngi lay ñaanal yal na yàlla dolli sa sutura yal na yàlla dolli sa leer amiin yal na nga dëkkaaleeg sa maam borom Ndiassane wéetal nga nu. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube BestNet. BestNet au cœur des événements.